ren jii ak kër gi tey bu neex. sama nijaay tey dégg ma ko ni xanaa day nelaw ak ragal koor. waa nijaay lii si koor ma ne waaru naa waaye ko laajal. daa ñaan ma yow. man la soxna Awa de waa nijaay yow moom koor gi teel na laa jàpp ni yow yàgg Baye Mbeg xam ko ci gën a ragal koor Baye Mbeg moom tey nee sax si ay waxam dem na dëkk ba moom nee dem na dëkk ba nag xam naa ne moom koor gi moom boobu ma eggale ko gëm na ba bu dikkee dina naan ndox de. dina naan ndox koor tey jii. dafa tàng. non koor gi moom tey nijaay moom tàng na daa tàng nag daa tàng. tàng na trop waaye wéen nga di ana xale dañoo génn waaye ma yaakaar ne laa jaaree ci biir sax man. laa ñaan nag déggoo laa ñaan kenn. nag buru wéem yaa gën a xam bu nekkoon fii ba tey dégg nga ko laa ñaan buru wéem nijaay nag loolu kenn du la ko wax sëñ laa ñaan kay sëñ bi dañu ci biir di dallu moom ñoom moom daanaka waxtu bi dañuy dallu. waaw sëñ bi moom moom mi ngi dal waaye benn sëñ bi de moom xam naa ne moom bëgg néegam bi moom sof na xorom de bëgg naa ñu waxtaan ci la. Baye Mbeng li muy def nii ci kër gi bu alaaji dikkee di dañ ko waxtaane. loolu moo war nañ ceex bu baax moom waaw yow ñoo xam ne xamuñu ban espèce lañu bokk. kenn xam ko ñu indi leen ci kër gi. yéewe na kër gi de moom dañuy naan fii mooy kër laa ñaan si koor gi waaye nag ku jug dugg man nag yàlla moom affaire bi jaaxal na moom waaye li ma la xamal daal dama ko rek ñoom de. xam naa ne moom jaay li nga muñoon koor benn fan la di damaa li ragal nga muñ boobu ba tey bu ci def yokkee benn fan kese mu jeex koy def si ñun ñëpp dellu sa dëkk baag yëpp damaa ragal maam dellu fa ma ne woon. ëpp naa ba ko defee di jeex. loolu moom dama arrangé kii yow xam naa la arrangé moom jaay loolu moom ko waxaat moom non loolu moom génn ci moom dugal fa ne waaye ma yàkkamti nga koor gi jeex moom. lii loolu moom macha allah loolu moom ci waxaat moom mën na xam nga ne te ni ma wéete te nga dikk bu ko delluwaat loolu naa daan kon ñun ñëpp nañ dem tarkal la ñun ñëpp nañ dem moom waaw awul nga loolu. waaw damaa bëggoon ñu waxtaan parce que lëf tuuti ci maanaam koor gi. korite gii di ñëw. korite gi ñëw na ñëw na pare ay fan fi des ndax boo xoolee ñëpp seen xel yi ci loolu la de. ñëpp koy instant yi ñëpp a ngi koy waajal jamono ji dara ñëw gu fi de moom. bàyyi ni wax ni jaay waaw dëgg rek de dara ñëw gu dara. jiwe na de ndax yow gis nga koor gi yëpp fii laa nekk liggéeyu ma dara. waaw loolu de am na moom noonu nag waaye yàlla dina def xéewal ñu ko lijjanti rek. xam naa ne Baye Mbeng mais dem dëkk ba xanaa Baye Mbeng bu dikkee mu waxtaan moom bari nay dugg waaw ana doomam ja xanaa yóbbaale mi fa tàggu la. tàgguñu ma xam naa boobu damay nelaw man naa dañu dugg si léegi fekk may nelaw nee na da koy wan suufi maamam de wala la ma wax ay cosaani maamam de da koy wan. xanaa sax mën naa mu yor xaalis dëgg mën naa yow xam nga loolu yow xalaatu ma ko woon. mën ko waxee bu Baye Mbeng dikk dañ ci waxtaan moom mi jaay boo ko waxee ñu ko affaire koor koor yow mën a dëgg la bu ñu amul suñu xar jënd nañ suñuy ginaar yi togg suñuy togg loolu sax ñu ay xotte yooyu ñu nan lekk rek déedéet suñu joxoon nag nga am ci benn mbubb ma am ci benn mbubb fekkee nan wax ak moom rek ko ne fii dara amu fi rek dara amu fi rek naa yaakaar naa bu ñu ko waxee dina baax waaw loolu bëgg a defal yàqaloon nga ma lu neex de. léegi foo bëgg loolu bëgg a defal tëdd nga man kay mënumaa tëdd damaa bëgg a ñëw dem kay suñu Badara Mbengue mais waaw jàkka ja nee na dañoo am ñu ci war a def. fu nga jëm nii waaw balaa timis am na xam nga ndogo yi foofu. di jaay naaju tàng lu baa du di fi laay ndogu see man kay xam naa ñu woon ndogu feneen fu waaw waaye damay bañ a dikk dinaa di kaaf déedéet garaawul waaw garaawul demal man tamit xaaral ma tudd après man tamit waaw ma jéem a demee gis si biir di jaay naaju yaa ngi dem jërëjëf maa ngi bay tamit nag ma ne nii boo ko defee bala ngaa egg fa nga jëm di jaay baa du dikk naan ndox déedéet ay koor gi saf rek baax na jërëjëf maa ngi ñëw ma ne waaw naa di jaay tey ngaa toog maa ngi ñëw na soxla baa du dikk naan ndox baa du dem ba sa yoon sax moom daanu fa parce que sama nijaay bi la ko dal parce que xam ju tey kër gi wér na de waaye baax na sax moo tax nga mën a dal def naa segg naa samay bisaab def may def lépp xam nga eggal la may def xam naa bés kanam yi ñëpp di ñëw am du gar nii ko wax nekk na trop waaye yàlla baax na la ñu jeex